di nga dugg par force du wax affaire boobu salaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad damay sant sama yaay sant sama papa di sant mention spéciale monsieur le maire Bamba Fall mi tax may xëy chaque jour ak di wàcc ak sama yaay mi feebar seetaanuma benn yoon wax dëgg boobu léegi ñu ci jàpp di ko sant di ko gërëm. waaw bi ma jullee fajar ba pare dama julli fajar ba pare moom dañ ma ne xoolal buntu bi ma xool buntu bi yam ci mu génn may xool ndax dëgg la wala dëgg dem làmb fomp dañu ci laa woowee sama dëkkandoo bi mu daal di koy gis yuuxu ne ma kii de sëñ Babacar Si nga gis ma ne ko moom la de après nag ci la ko nit ñi commencé gis ñëw ci kër gi. mu ngi sol yére bu weex tàll la sol def kaala bu noir bi fii ak beneen écharpe bu weex ak bonnet bu ñuul bi. depuis 7 heures du matin ba léegi nit ñaa ngi fa ba léegi sax ñu ngi ci mbedd bi gardien yi leen téye di ko def ñuy dugg di ko ziar di génnaat. bëgg ko lool sopp ko ndawuma ci moom dara chaque année damay gàmmu damay koy ziar yi damay dem Bourdou bu ma jógee Bourdou pour ñëwaat gàmmu si moo tax may dem dernier Bourdou su ma xëyee ñëw gàmmu si Rue 9 damay wàccee kaamil damay joxe ndekki damay joxe añ damay joxe reer ak ñogonal yëpp laay def. am na parce que ëmb naa ba 10 ëmb ba am 8 mois dem gàmmu ji bi ma demee rang bi metti lool sax ma tourné jàkkaarloog moom ci photo bi ne ko yaa ngi may gis ma lay gis te tey bu ma duggulee dinaa la mere torop su ma duggulee dinaa la mere ndax xam nga ni man maa ngi fi ci lañ ma woowee man kese lañu woo ci ñi ma àndal dugal ma dugg ñu tëj ma ci xabroom ne dañuy arrêté ba ñu julli geewee ba pare waaw loolu am naa ko ci moom te looloo gën a ndaw ci sama relation ak moom ndax fu ma jaaxlee ginnaaw yàlla yonent bi moom rek laa ciy teg te nag su ma feeñoo war na parce que ci famille bi laa bokk dama cee judd waaw sama maam moo jur Serigne Mansour Sy ñun la ñuy wax sekk ñeey gi baaw. waaw di sant ñëpp ginnaaw bi ma santaatee yàlla yonent bi ma ubbi woon maa ngi santaat samay ñaari waajur di sant sama mag yi nga xam ne boobu ba léegi macha allah ñu ngi toog sama wet épaulé ma seetaanuñ ma benn yoon te ñoo tax sax rang bi jub ma leen di sant di leen gërëm ànd bu Serigne Babacar ak Marème bu Serigne Babacar di sant ñi fi toog ñëpp waaw ak Rama Diagne bu sëñ Babacar Chaki sopp sëñ Babacar ak Fatsila maa ngi gërëm ñëpp waaw di sant ñëpp di santaat monsieur le maire Bamba Fall jërëjëf merci. mais mag ñu baax ñi nga xam ne dañ fee nekkoon Alpha liggéey lu baax comme ni ko gars yi waxee liggéeyal yàlla bu baax ba jógee fi ñoom léeg-léeg dañuy feeñu nit ñi Sénégal ki ci mujj mooy sëñ Babacar dafa feeñu si benn jigéen ak photo am na itam benn waay buy wax ci télé bi ku siiw Malick Thiandoum lañ koy wax nee na ci mat ci Sénégal moom dafa dem dékk sëñ bi ne ko li nga daan def soxla nañ ko tey ci photom bi la ko ñaan te lam ko ñaanoon am na loolu moom loolu li ci lislaam wax. la hawla wala quwwata illa billah lan nga jikkoon wax sax ci commencement bi am na lu ma bëggoon indi ma fàtte ko ci commencement laaj bi. non ñoom dañuy maanaam nit ñu baax ñi wax ne Sénégal ñu nekk di ju baax la ñu woon di jaamu yàlla ba jógee fi. ok balaa ma ñëw si photo bi Sénégal. mag ñi faaw ñu xaaj leen ay xaaj. mag ñi ñett lañ. dafa mag ñoo xam ne dañoo féeteerlu woon. maanaam mag ñoo xam ne ñoom lu leen ñoroon mooy jamono jooju yëkkati seen bopp màggal seen bopp ci kaw ñeneen ñu wan ni ñeneen ñi maa leen gën a jege yàlla wala maa leen ëpp ay jinne comprendre nga moo ñooy mag ñu féeteerlu ñi mooy mag ñooñu ñoo àgg ba bind téere bu mujj seen dund ne kaaba gi toxu na ne ñoom duñu faatu comprendre nga ne ñoom ñoo ànd ak yàlla def di dindi parce que ñoom dañoo féeteerlu woon parce que ñoom dañoo àggoon ci maqaama boo xam dañoo gisoon ni ñoom faaw ñu woon nit ñi nii ñoom ñoo leen gën a kawe comprendre am beneen mag boo xam ne moom maanaam la mu fekkoon moom ña mu jàngee woon lañ ko jàngal ci loolu la nekkoon waaye bu demee ba gis leneen rek da ngay gis mu ngi dellu ginnaaw tuuti misaal boobu Alaaji Malick laa si joxe di nga gis ni moom la muy gën a dem muy gën a weddi muy dal la mu saxaloon ci ay yeneen téere
comprendre nga boo xoolee ifhamul munkiril jaani téere boobu muy radd muy défendre Cheikh Tidiane da ngay gis moom bindee Kifaayatu Raaxibiin da ngay gis mu ngi dellu ginnaaw lu bëri la mu bindoon ca ifhamul munkiril jaani comprendre nga man mag boobu su may jëflante ak moom dinaa jëflante ak moom ci xam-xam ci worma ci teggin ci wane ni tamit ni féttarluwul woon waaye nag moom ka daan wër dëgg la waaye xëy na àggul woon ci dëgg boobu waaye nag la mu gisoon dëgg la day gis da ciy dellu ginnaaw mooy El Hadj Malick muy El Hadj Malick moo tax man ashabab bi à chaque fois dama leen di wax ne leen bàyyi il faut ngeen di xaaj mag ñi ci ay xaaj bu leen jël ñëpp boole leen ci benn mbuus El Hadj Malick mun nga ko jox comme genre ñoom Ghazali misaalu ñoom Ghazali misaalu ñoom Arrazi masalan da nga xam ne ñii nekkoon nañ ci benn bi lay gis lu ñuy gën a dem nga gis ni ñu ngi dellu ginnaaw ci ay mbir yoo xam ne dañ ko doon wax parce que boo gisee lu mu doon saxal Cheikh Tidiane gis Kifaayatu Raaxibiin mu ciy dellu ginnaaw nànk-nànk dem na sax ma naan yéen ñi di takkul ëpp ñeenti soxna ci ay caaxaan ngeen nekk ci ay font mu ne suñu gox bi am na fi mu ne suñu gox bi fii ñu dëkk am na fi ñoo xam takk dañ fi ëpp ñeenti jabar xam nañ ku muy waxal naam léegi ñooñu il faut am maanaam doo sànni seen lépp doo sànni seen lépp mais tamit doo jël seen lépp mais tamit doo leen traité comme benn dajal aussi il faut tamit loolu ñu bàyyi xel parce que maa ngi génn yenn gone yoo xam dañuy génn naan la El Hadj Malick nangam déedéet du mag ñëpp ñoo bokk benn catégorie bokkuñu duñu benn am mag boo xam ne daanaka sunna la gën a jege woon donte amoon na ab réer ku ci mel ni Souleymane Baal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen am mag boo xam ne nag moom moo tuxal moo indi musiba bu nekk Sénégal yi moo ko jiite moo ko indi moo jëlee tariqa feneen importé ko dugal ko biir Sénégal maanaam mboolem ku ñëw ci ginnaaw boo moytul ci ay la mu bindoon foofu la koy delloo muy Omar Fouti ci Arribaax moo tax loolu suñu mënul faaw moo tax ma ne booy il faut ngeen di def genre xaaj ba jël ñëpp rek dugal leen ci benn mbuus donc El Hadj Malick ifhamul munkiril jaani soo ko liiree rek yam façon moytu la ngay mere parce que mu fa défendre Cheikh Tidiane moom loolu moo dafa jéggi dayoo lépp lu Cheikh Tidiane wax mu saxal ko mu défendre ko comme kooku da ngay radd téeram boobu radd loolu la mu bind da nga koy radd wax lii ay caaxaan la waaye nag di nga xam ne nag kii dafa nekkoon ci yoon bi waaye xëy na àggagul balaa dëgg di gën a leer ci moom dafa faatu te tamit yenn téere yi àggul woon ci moom moo tax ba mu demee màkk ba gis yenn téere moom bind na ko sax nee na ba ma demee ba ma gis yenn téere yi gis naa mu commencé tudd ay Bagawi commencé tudd ay Bayhaqi commencé nga xam ni kii am na loo xam ne gisu ko woon mu ngi koy commencé gis mu ci commencé dellu ginnaaw nànk-nànk léegi loolu mooy côté mag ñi léegi ma ñëw ci sa question bi sa question bi fàttali ma ko man fàttali naa question moo la laajoon de si da nga ne subhanallah alazim kan moo ko fàttali ci gars yi dugub bi la woon ak mboq mi jàpp naa ne ak mag ñi nga xam ne dañoo wax ne mag ñu baax voilà mooy Thiandoum Moussa kii Thiandoum photo bi muy ñaan photo Sëñ Babacar bi mu doon ñaanee xam nga Sénégal bu ñu demee ba mooy waajoo nekk dekkoon RTS te mu nekk ci làmb ji Malick Thiandoum xam nga yàlla la moo tax mu waaj mu xeetu luut mu alal leen wa qaalu laa tazarunna aalihatakum wa laa tazarunna wuddan wala yaguusa wa yaquuqa wa nasra lu tax ñooñu yàlla ngaañi leen ndax dañoo doon ay nit demoon place yi ñuy toog dem ba defal leen statut di leen fàttaliku dem nag bay jaamu statut yi dem bay jàkkaarlu statut yi di leen ñaam comprendre dem bay jàkkaarlu statut di leen ñaam xam loolu tamit lu doy waar bu ñu àggee foofu Sénégal bu ñu demee ba àgg nit jàkkaarloo ak photo dessin taxaw naan sëñ Babacar meema taxaw naan sëñ Touba meema taxaw naan sëñ Fallou meema nga xam ne wér gi sori na xam ne wér gi bon na waaw xam ne réer gi sori na lool te ëpp na moom mooy jëmmi bokkaale bi woon ku ci dee safara nga jëm mbokk yi waa ji amul modérateur moo tax ma ne ko woon Moustapha tey moom il faut nga régler sa affaire yi beneen yoon quoi ok parce que le fait que ñoom ñuy répété ay commentaires day kii sa live te ñoom ñu ngi répété loolu day tëbal sa live mooy commentaire bi ci fii bi xool
mooy fi ñuy léegi xaaral defee xaaral ma wala balaa ngay dem xaaral léegi waaw léegi gis nga kii def sama photo bi ndaw si def sama photo bësal foofu non bësal mu ci dem kaw na dafa bëri Adja bindal il faut ma wala ko tey balaa ñuy pare quoi nga xam ko quoi xoolal ndaw si def sama photo wala ki def photo Ismaïla bi gis nga ko ñoom ñaar mooy fi aussi mujjee nii waaw sunna bienvenue bindal borom kër yi ak Adja waaw borom waaw kër yi borom kër yi waaw ma waaw xool bës naa ko waa anti shirk am na ko waaw borom kër yi bës nga ko anti shirk waaw bu vert bi borom kër yi vert yi anti shirk waaw gis nga anti shirk ku bind anti shirk waaw non bës naa ko mooy borom kër yi rek bës naa ko waaw borom kër yi ok borom kër léegi bësal ci profil waaw bi anti cirque waaw bës nga profil bi waaw bës naa ko demal sa droite ci kaw bësal foofu dina la indi lay affaire non fii li ma wax rek mooy pour waa ji répondre beeg ak bloquer bloquer ko quoi. non postation bësal ci profil bi ngay bës profil bi waaw kon profil bi laa bës. parce que fii boo ko réglé wul léegi dootoo ko réglé. non profil bi la may wax lool. répondre bi normalement foo ko bësee xoolal. lii la lay defal. oh léegi dama xool sa WhatsApp ah il faut ñu réglé lii sinon. xaaral ma xool. wala nga jox ko ci compte bi ma yéeg ci defar ko après sinon rek mooy loolu. mbokk bi dafa xamul nu muy ndeysaan ñun bu ñuy live ñoom dañuy topp quoi ñoom il faut ñu ñëw par force bu ñu si dara bu ñuy live force da ngeen di ñëw par force ñun boo leen di live duñu dem seen live mais ñun bu ñu live par force da ngeen di ñëw teew mënoo leen ci dara force moo leen baax. am na ko xam ne bloqué naa ko sax. waaw léegi xam nga fii bu ma ko bësee itam li mu may wan. voilà léegi bloqueel ñii di saaga ñii di répété ay commentaire bloqué leen benn yoon ba ñu réglé ko ak ñii di saaga voilà. ok waaw léegi bloqué leen benn par benn rek ba ñu waaw maa ngi bloqué ok xaaral. ok suñu demee par rapport ñu réglé ko non dañoo ñàkk fayda de ñun bu ñuy laaj par force dañuy ñëw ñoom par force. waaw parce que man damay jot affaire yi keroog bu ma duggee ci yow lañ ma yónnee ay kii yu bëree bëri man leen man nag nagu ràmm laa gétt may daw waaye daw ma gétt waaw gétt may daw mu gétt ma sekk moom wax dëgg yàlla tooñ gi téye giñ ko téye moom wax dëgg yàlla sunu moo amul bàjjan man loolu laa jàpp ndax lii saaga ci tasawuf kenn xamul ni mu toll ay saagaan ndey yoo xam ne dafa feeñ am na benn waaye bu ñu daan wax kii Mbàkke xam na Mbàkke kooku daan saaga ndey saaga yu mag la daan def fii jamono bi nga xam ne moom la ñuy laaj màggal ak Tuubaa gi firnde yi ak alxuraan ak sunna yéen a ngi fooyee safara di saaga ndey ñooñu ñëpp kenn waxul leen ci dara xam naa ne Alpha dañuy jël benn question nga tontu ko bu ko defee ñi yëkkati jotaay bi li nga wax laay def bu ñu paree damay tëj. parce que bolokeel tudd lamp bolokeel ko. lamp xanaa. lamp ak tudd Njaay bolokeel ko aussi. yow xam nga leen de.